Tam-tam inonde sonora. Tam-tam burlesque de trahison David. Tam-tam, ma l'habitude n'est pas une quai de mort sur les morts de la terre. Ma l'habitude n'est ni une tour, ni une cathédrale. Elle plonge dans la chair du sol. Elle plonge dans la serre ardente du ciel. Elle trouve l'accablement opaque de sa drôle patience. Et qu'il a. En Afrique, un milliard qui meurt, une bibliothèque qui brûle. Une bibliothèque qui brûle, un paquet de savoir qui part en vrille. Un paquet de savoir qui part en vrille est un patrimoine calciné. Un patrimoine calciné n'est rien d'autre qu'un développement hypothéqué. Mère Afrique, berceau de l'humanité. Comment peut-on savoir sur une d'or et les dans une d'or? Mieux vaut l'ignorer, partir à chaque recherche que de l'avoir sans le savoir. Le bonheur n'est jamais loin. Heureusement, notre identité demeure notre plus beau trésor, sachant que le véritable développement est avant tout personnel. Qui veut voir tout comme le petit, moi qui en a le coup bu yéegaat kuy war li yaan daa fekk sa dëkk tëggul ku xëy di yalwaan daa fekk sa démb jagul tey ñoo jéem a roy ci maam yi dellu ci géej gi tool yi càmm ji comm ji fulla ji fayda ji diine ñaan ngor si soxna si jikko yi nañ defaraat jikko yi le respect nous l'avons tué c'est fait il est enterré regarde ce qui passe là et là-bas pour se rendre compte de son trépas voix entend, touche, sans les disciplines partout. On ne sait plus comment s'adresser au créateur. Zéro pierre, c'est dans nos rapports avec les auteurs. La nature souffre notre agression quotidienne. De façon démontée, lâche, irresponsable, sans la moindre scène. Nous insultons l'environnement, notre environnement direct. Par des habitudes propres aux animaux sauvages, nous exposons notre sale image. Le respect est vraiment mort dans les médias. C'est tout. Si en fait, il est à défaite, c'est suppos dans les quêtes, plaisir en quête, c'est du mantivex, visant le sexe, on vit les regards en perles. Oh, le modèle. Pourquoi tant de bordel? Le sacré est devenu accessoire sans valeur. Pour une raison X ou Y, on marchande trop facilement son honneur. La dignité, quant à elle, reste un trésor rare dans un monde de l'heure. Il n'y a plus de sérieux. On rit de tout, on se moque de tout, mais plus sérieux. L'heure est grave. Lu nekk ci xol fay ci xool. Candidat de la commune de Hann Bel-Air. Merci Miguel. La modernité ne doit pas déraciner la sacrée de toute l'humanité, car celui qui coupe d'où il vient se perd souvent chemin. Une pensée pieuse passée porterait n'importe les en retour. maam ne mu xamul fa nga jëm da ngay jëm si nga jóge ba gëstu nga sa jëm ba gis fi lépp doore gore carrefour de douleur où chaque jour de leur saison rille enchaîné frappe torturé vont d'exporter nos ancêtres ignorant que nous sommes tous issus d'un même et démb tubaab bay ñëw jël li nga moom tub loola ba nga fàtte sa borom baab la ba ngay noonu ak sa morom bu jëng sa xel jënd sa ngëm ba xamatoo foo jëm nga dem ba gëm ni moo la gën mu soppi mbaa sa mbaa war nga mboo sa demal sa xëy tey Afrique mooy célébré yow na àddina mooy jàng bi daaru lool fes del ak taw seen ak ay ca ñu sàmm ndorol si bisan ci sàmm or miraas mi ndax àddina war nga kàpp sa bu nañu lu bëgg tënk bëgg a tëbb ci gën gi Afrique xamal sa njëg ba gis say bu mu tax nga sànq say sët
sàmm kóllëre nga la waaye sa cosaan doo ko jaaxaan ne baawu naan daaxuraan ngoyaan lépp la njël sama la ba simb kàkkuraan koy ñàkk leen nga jaay jooy kay ne kàddu buur bi jub di jib ngeen jubal di jubal yi dooleel artiste yi dundal làkki réew mi rataxal waa sani waajal ndaw ci da dem jokkalal demee àddina bi daw say ndawi réew sa cosaan mooy xarafal sax xeleen di dundal sax xool di la xiital ci xam-xam buy xëcc ci koom-koom oh Sénégalais notre patrimoine est l'arbre sacré que l'on ne doit pas déroger car c'est à lui qu'est plantée la graine. Merci beaucoup. Si c'est bon, on achète directement avec la commune d'Angor. La commune d'Angor, le candidat n'est pas là, on achète directement avec Djourbel. Salia namo salia orabatu bikumula nani pao salia Jumbadu bikumula nani pao salia Yao Daulasani Kurobunde Nebendona Ninako Yumbala Je viens dans un continent où la mémoire marche dans des routes écreuses par Je viens dans un continent où on l'appelle le passé. Ceux qui refusent encore de mourir Gorée. Ce nom, ce n'est pas seulement une petite île, non. C'est la gorge serrée de l'histoire du monde. Ils ont pris des corps, mais ils ont raté l'essentiel, la mémoire. La mémoire, elle n'a jamais voyagé en ciel. Nos langues, ce n'étaient pas des dialectes, c'était des bibliothèques vivantes. Nos ancêtres. Quand l'ancêtre parlait, même le temps s'assoyait pour l'écouter. Alors, me voici aujourd'hui. Je vais vous parler de moi-même et je vais vous parler de la Renaissance. Oui, ndax dafa jot Afrique xam boppam moom boppam ndax dafa jot ñu delloo waat battu ca ndaar ndax dafa jot ndax ana lan moo tax ñu di ñu jàngal ba ñu am ay diplôme mu di édition ndax xool nañu xoolaat ci cislay bu fekkoon ne dañuy jiital ci sunuy lakk réew ci sunu jàng yi ci sunu biir l'école yi ndax ngeen yaakaar ne booba ñun boo liggéeyee sunuy lakk lu ñu mën a jariñ ngir ñu mën a liggéey jël la ñu xam ana lu tee baykat bi ñu sàmm ko jàngal ko naka la ñuy bay ana lu tee jàmmkat bi ñu xelal ko teg ko ci yoon ba mu xam naka la ñuy sàmm ana la moo tax dëkk bi xamal ñu ko lan moo di or ak nan la mën a jariñoo ci or ana lan moo tax tey
Je suis perdu dans une forêt dense, dans l'obscurité immergée au rond glacial. Dans le silence nocturne est brisé par les cris d'insectes et d'oiseaux. La fatigue des jours et des nuits de couche me plonge dans un sommeil profond. Ma nuit, di talpalam kapamoyon balik akong mafumo. Maa ngi nii réer gëlëm. Je suis perdu, perdu encore et encore et encore. Un cœur meurtri, imbibé de larmes de solitude, à l'idée soudaine et nausée de de frustration, qui a fini d'infecter mon corps de son sang souillé de honte. À quand le salut plus le flux des vagues de souffrance, appelle les chutes des milliers d'eau, de flotte de vieux souvenirs. À quand ma passion guerrière cédera la place à ma raison pour embellir les pages noires de mon passé. Ana kañ la ñuy xam ci ñu doon ana kañ la ñuy delloo Nelson Mandela la mu amoon Soweto ana kañ la ñuy fay boor di ñu war Nelson Mandela warul ko Patrick Lumumba warul ko Thomas Sankara warul ko Cheikh Anta Diop warul ko te góor googu du ma sa jóg xel di dem di daj saa su ne ñuy gis luy tax ñuy gis te ñëpp daal di fekk kon nañu delluwaat ci ginnaaw ndax sunu gannaaw mooy yeesal sunu fi ñu ne yeesal sunu ëllëg kon daal bàttu ca daara bu fa jógee rek caaxaan baax jamaa sama tur ñu dem ko ñoo ak ci gën Jërëjëf candidat Diourbel bu baax s'il vous plaît. Si c'est bon, on accueille Saint-Louis du Sénégal. À la gare, nos yeux se sont égarés. Dans nos cœurs, la nostalgie s'est garée. Au départ de la voile, à l'heure où mes larmes voilent et choisissent mon cœur tombé, soulevé de cœur et mon cœur bombé. Je ne puis demeurer longtemps sans revoir ce patrimoine d'attente. Il fut longtemps, un temps où l'histoire n'était pas du livre des bouteilles d'encre endormies, que l'on peint sur des feuilles mortes pour ensuite les exposer fièrement. Un temps où les hommes parlaient et les murs gardaient leur armure. Les murs écoutés par des hommes dont tant l'histoire racontée. Dont chaque couleur de peinture éclatée, chaque fer, merveilleuse réussite portée. Ce temps-là, le passé ne dormait pas dans les livres fermés. Il marchait pieds nus sur les routes rouges du Sahel embrasées. Le patrimoine, levier d'un avenir qui s'écrit sans détour, battant au rythme du tam-tam, rom-tom, pitom, rom-tom, pitom, pour accueillir notre parti. Écoute, le terrain t'appelle. Écoute, cher Anta, ce sage rebelle qui nous interpelle. Pourquoi chercher loin alors qu'ici on a tout? Sur nos visages farouches, l'histoire sort de sa poche. L'esclavage d'hier de Gorée est devenu moteur qui s'accroche. Les vieux bâtis de Rufisque attirent curieux investisseurs. Avec les pirogues et son hydraulique, Nord devient vitrine balnéaire. L'histoire coloniale de Bel Air, carte de visite singulière. Hey, on dit quoi? Dans le charme de Saint-Louis, nous avons un éternel tout. C'est la galerie, et la tour est là en bon tempo. Il est rive, il est court, il tam-tam. Le bon fadeur se cambre comme un géant de métal. Les musées frissonnent de passer comme des pages ouvertes. Le Nord, cette danse en transe qui fait vibrer les spectateurs. Tchébouken, Pendambay, ce plat sacré, pays exporté, fierté culinaire devenue cité planétaire. Le patrimoine, c'est une histoire, c'est un parcours, c'est une mission. Le patrimoine, c'est une histoire, c'est un parcours, c'est une mission.
soit on le protège, soit on a fait un tremblement d'évolution. Le patrimoine, c'est la flamme qui enflamme l'âme des générations qui sont là. Le patrimoine, c'est la flamme qui enflamme l'âme des générations qui sont là. Assalamu alaikum. Islam. Encore, Fanta Giussano. Allora fai. Fanta Giussano. Legi. Fu ñu jëm. Théâtre. Ya ay théâtre. Ni kii sama yaay. Kañ nga jëm. Mais namu naa. J'ai escaladé le monde. Et seul, je partageais mes joies et peines pour dominer les grèves et espoirs. En ma résidence de toute vie humaine, où la vie devient impossible. Voici Gareth, un peuple profondément ancré dans ses valeurs humaines traditionnelles. Mais il ne laisse pas, car un peuple ancré dans ses valeurs doit sa tradition à ses valeurs. Ibama famale delio, Ibama famale. Ibama famale delio, Ibama famale. Ibama fama, Ibama fama, Ibama fama, Ibama fama, Ibama fama, Ibama famale. Une vie toute seule sur le boulevard de la vie. À travers les filles, c'est des silences cultivés par le jour et le froid. Et je vois qu'elle joue et chaque type de la voiture humaine pour juger ma jeunesse. Vous me retrouvez chez nous, éclopé. Et nos vieillards sera, attendant patiemment le soir de sa vie ici. Vous savez le griot? Oui, le griot! Ne vit pas non seulement de l'imagination de son corps, mais le témoin de chaque élément. C'est lui qui a fait ce sera, il vous a tout le cela à la
bàyyi na leen mënu wàcc ci saana di leen daw yàq nañ seen kaaru taal man di ci célébé yoonu ci saana te di gis dafa nekk askan bu rafet taal kenn ku ne sa démb mooy doon sa nekk nu tey waaye tey wax leen démb tey wax leen cosaan tey wax leen gaal Sénégal li mu yaatu bëri lii di diwaan ku ne am nga footi koo fu sëriñ bi tànn doyloo taamu laa doyloo ba walla di koo yow footi koo Sénégal li mu yaatu bëri lii di diwaan ku ne am nga footi koo fu sëriñ bi tànn doyloo taamu laa doyloo ba walla di koo yow footi koo mooy mayaar ndol bare xam xama gaaraas nooy tey wandu la ndax ko seen ture bon lu nga sàmb kan tundu suuf sa ba walla di koo dëkk bu ay magam naan lool dëkk bu ay magam am tekki ak bor dëkk bu am fonke naan lool waaleykum salaam amoon na xur bu mag bu ñu naan xur gaaga ñu ko daan bayee dem fekk na ñette man fi ñëw aw ci gerte gi toj ko ànd ci gudde guddi daal ñu ñëw ñëpp yàlla muy gudd yàlla ñu may dox tey mu di na am loolu na tey ba yesu nekk waxambaane toll sa digg dëkk da ngay wax di kan na dundoo dund maa mën ba tax noonu bu saa jot bañ ko ci seen sàkk daan nañ faral di dëgg laa ma ñu mag la ma jënd sax ala baye nga dara bay bi dem du tey nga dem ma jënd ma yàpp ci bay leer ko ci ma naan ko ci be def ko ci la bu bay ma naan ko mu naan ya ko ko yàlla def na yàlla def na lamb suñu cosaan waaw lamb suñu cosaan ba tax ci benn tàkk sax mooy mun na cee bëre ñaar te du am kilo du am ngaay waaye ba tey ci jaare boo nekkee jigéenu njëkkamaan jigéen takk sa sër téye sa bopp gëm sa bopp ba bés jëmbal la sa bopp way leen buuroo kor men na njàmbur kor ko doo Drama ko no mai Fatime Mengen majo Yasin be mago Dene yaen Kon men na yow ma jigéen yo men na nyaay
Mengen jooy na Njarneen jooy Njagaan jooy na ci Waalo Maali Fatim Birama ca ndox ma la tiroo Njaay Maali Fatim Birama ca bele naa nga def sa joog te mu sere ma ca bongooya jooy jooy leen na Njaay Mengen jooy na Njarneen jooy Njagaan jooy na ci Waalo Maali Fatim Birama ca ndox ma la tiroo wéef ko Layla dama jàmbaar nga liggéey nga ba wàcc joxe nga sa mbalaan am nga manoore am nga manoore liggéey nga ba wàcc joxe nga sa mbalaan liggéey nga ba wàcc joxe nga sa mbalaan am nga manoore joxe nga sa mbalaan am nga manoore Buti buti yo cey abulenge Sahari ngore cey abulenge
Utai weso ngai matugoro jaga marje putok di la zeta jangi barjai jaga barjayo jam jinai gen nutai sama juliya isigil sasalbe Tugiyo na marfan kay jartay jam nanu salang legi do jamla lumu deger day naaj ci tay où le jeune garçon est préparé à devenir un homme. Oui, un vrai homme. La culture est pour l'humanité ce que l'art est pour le corps. S'il y a des récits, c'est parce que ce peuple s'identifie à sa culture. Doit-on la laisser caler que l'aliénation des jeunes, s'acculturer et perdue dans le tuyau de la mondialisation? Jamais. Ce serait trahir un lait. Nous faisons Mbay jaay sol na mu bam joobe kara sol tek samatu nyalle ba sol na mu bam Mbay jaay sol na mu bam joobe mbay kara sol tek samatu nyalle ba sol na mu bam Mbay jaay sol na mu bam joobe kara sol tek samatu nyalle ba sol na mu bam Mbay jaay sol na mu bam joobe kara sol tek samatu nyalle ba sol na mu bam dara sol tek sabatu nyalle ba sol na bubam may dara sol tek sabatu nyalle ba sol na bubam lan moo cosaan la dana yokku góor fit mu xam boppam xam-xam bu ma am ca réew ma ñëw ñu xamal la ko aada cosaan yàgg na fi aada cosaan yàgg na fi suñu ay gànnaar dem bi ma cosaan la aada ngir ay ndaw mu ay ak sosana say yéen ñi liggéey waaw loole moo te maam wax na ngeen dégg jëf na ngeen gis bind na baat wax nañu dégg jëf nañu gis bind na baat waaye ay tamit tey dañoo dugg naa ca tey jëf bàyyi ñu am dem ci keneen ak waat dañu li ñu am daa ba tax xam ndax mooy seen aada ñëw segem da ngeen a réer dafa ngeen a tegu ci yoon aada cosaan fii ci Njaare bii réer dañ lay yóbbu ci sant wal la yoon tegal na ci aada cosaan ndax ku wàcc sa ànd boo dem fekk borom mu ne faa ku ne dafa war a xam cosaan nit ku ne dafa war a xam cosaan nit ku ne dafa war a xam cosaan saltige koroma jiko na belle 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 saltige koroma jiko na belle
saltige maam di ko naa belle saltige maam di ko naa belle ana lan moo waral seen jatay saltige kegen ñoo ko jàll war ne kam saare gaamo ay andoo degin saltige saare jigéen tig saltige dimi ndax loo waro mene saltige saare jigéen tig dimi ndax loo ndax ñëw tey fii dana war a dugg ndaw bi ngeen jël ay ko sànq bàyyi seen moment toog moom mel ni jàmm amatul fu ñu jóg amatul sax fu ñu jóg kii moo waral suñu ñëw tey fii fii ngeen sa liggéey nga laaj di nit moo wàcc na àndal bàyyi na ñu ànd na sànq na wàcc na àndal bàyyi na ñu ànd na sànq na wàcc na àndal bàyyi na ñu ànd na sànq aduna ñu doyee ko ci sama seen maam moo mel waaye lu fi maam bàyyi na bu ma soxla ndax di ko topp waaye nag ñoom ma def ak ñaan la dëgg da ngay xotti ñoom maam ndax ñoom maam seen la barab sa ci sa ndaw yi lu ko wóor ñu lii waaye léegi ay yàqu si ndax ñun ñoo nekk ci nga xamante dañoo jël dëgg foog nga si gën a feeñ kii koo dëgg yenn saa yi sànni tuuti. sànni maa ngi koy wax sa kii la sa ndaw li jàpp keneen bis boo leen joxe leen yor Vous êtes mes amis. xanaa ñu leen ñaan toog fi waaye ñu ko yàq est-ce que xam nga seen jafe-jafe yi ngeen di la mooy niiru tumurànke bi leen jóg ba jox leen fi gaaw jox moo war a jàllale ak lu leen jeexal moo war a jàllale ak lu leen jeexal jamono jege gis moom dana xeex ak àdduna di xeex ak àdduna di xeex ak àdduna ba tey la waaye jamono jege ñu ndaw da ngeen di topp àdduna di topp àdduna di topp àdduna ba àdduna sànq leen aduna su doon garab xale yaa ngi leen yëpp xale yaa ngi leen yëpp gannaaw da ngeen am di ko sotte xam seen moom it boo waay yàlla ñu bàyyee ko seen réew dugal na bu leen koy leen ko seet si suñu ñëwee na ngeen am la fay def dawal leen seen pàcc ñooñu ay nasaraan lañ nasaraan nasaraan su ñëwee na ngeen def dem waaw
fekk na nit ñu naan la kay du jom ana xar mo rek ñaareem suufu maam yelli manel faal sër baajur isaatu yelli manel faal ana xar mo rek fekk na nit ñu naan la kay du jom avec son patrimoine. Bien sûr, le patrimoine a été général et reconnu et des emplois pour les communautés locales. Nous gagnons un avenir prospère et la conservation du patrimoine contribue à la protection de l'enfant et à la protection de la biodiversité. Of course, la valorisation du patrimoine participe des économies locaux à travers la création la vente de ces produits artisanaux liés au tourisme. Nos paysans ont bien compris que le patrimoine est un grand parti et on veut déterminer le développement. Oui, avec la création de l'arena pour valoriser ce bon patrimoine. Et aussi la restitution du sable de la Joanne et le rejet du pouvoir. baleen caaxaan farlu ci seen réew mi jot na li lu war mooy teeli sunu teranga jot na teeli sunu teranga Le patrimoine est une richesse culturelle. Le patrimoine est une richesse culturelle. Le patrimoine est un moteur économique. Le patrimoine est un moteur économique. Le patrimoine. Le patrimoine. Waouh! Cheikh Rafa bayu góor borom baax la ilaha illallah
kur borom baax may faal may nu leer may nu loo dootul nangooy faal sigi den yéena ma jàmm gaaw faal borom baax lii du neen faal yàlla la bu doon neen faal du sorey faal maam seera sant yàlla daal war na ñun ñi soxle ko si Tumba Bawal gannaaw ba nu yàlla boo dee daaw mu am fi diiru fukki at ak juróom waaye garaw la daaw ay maam seen yàlla Fall moo nu gindi ba nu réeré Fall moo nu gindi ba nu réeré Fall moo nu gindi ba nu réeré janoo Fall jàppe jaam maa ngay leew Fall dinaa Fall jóg leen di magal sama Fall jóg leen di magal daaw ay maam seen yàlla jóg leen di magal sama Fall jóg leen amal Fall seen yàlla jóg leen ati waay pour te ko bàyyi sama Fall war ma taw lu ci moom jóg leen di magal sama Fall Voici l'humanité. Et l'humanité cache en quelque sorte certaines vérités que nous ne comprenons toujours pas. Des vérités comme des murmures aux étoiles. Mais le bâtiment est des vecteurs indéniables de développement. jóg leen di magal Serap Fall amal Fall Seydou Ndiaye juróom jógee nga ci gars yi góor ñu ko bàyyi noonu la Fall Fall mu daal di ci guddi Serap Fall rek. Fall yàlla Fall Cheikh Bayu góor Cheikh Rafal borom baax Isa. Yes. Compétition qui Média, Renard, le grand influenceur de la commune de Hann. Merci pour ta présence. Yow, bu yàgg nga war a ñëw. Yow waroon bàyyi ba tey di ñëw depuis première édition et je pense que ca quatrième édition bi yow di nga ñëw bokk ci équipe bi nga xam ni dooy dérouler activité yi. Amina yaa ngi ëppale da nga gëmant. Dootoo ko defati. Si ginnaaw baax na baaxagul moo si
Qui va venir? Ousmane. Les camps ne sont pas les fous. Mais les fous, là, vous les camps. Ousmane, montre-moi. Mais moi, je vais aider. Moi, si je vais aider, parce que j'ai la pipe. Ça que je suis ici, je suis là, la force. Les gars, comme moi, je ne sais pas comment va. Ça que je vais dire, je vais travailler à vous. Tu crois que les jeunes vont s'intéresser à vos deux ans? Non. Le quelqu'un a été pour le mec.
I know.
matagu maam kumba baax yaay damay naan ku sama mbirooto dangay naan yaay damay naan yaay damay naan ku sama mbirooto dangay naan yaay damay naan Sama piroto tangaina, yaida baina. Sama piroto tangaina, yaida baina. Sidewali Jaljo, Sidewali Jaljo, Sidewali Jaljo, Sidewali Jaljo, Sidewali Jaljo. Kuli amai, kuli amai, mana kuli dole. Sidewali Jaljo, Waklen wali Jaljo, Sidewali Jaljo, Melen wali Jaljo, Sidewali Jaljo, Mangala ke amai, bole amai, ana kuni dole. Kuli amai, mana kuli dole. Nitin badina pur basai najwalo. Nikol bakoy na turgade. Ayaya, Nitin badina pur basai najwalo. Nikol bakoy na turgade. ayaya, Nikol bakoy na turgade. ayaya, Nikol bakoy na turgade. ayaya. Nikol bakoy na turgade. Ibalik jangan lupa riba.
on TV, you know I'm on job to the beauty. Wow, wow. Ils sont nombreux. Et là, pose des questions. Oui, Ousmane. Il va comprendre que tout passe. Oui, au patrimoine qui éveille les merveilles du Dieu.
Mami, give. Mami, gotta get it. Mami. Merci beaucoup. C'était la commune d'Anne-Belair. Language. Ville de médecine à cet arrondissement, plein de tout ça, language. De Kumbetele, language. De Kujamula, métissage, melting pot intime, bâtiment historique sublime, sans lui. À language, tous les peuples sont représentés. Ville de la Teranga, de la religion, une renaissance face à la diversité. La humanité prouve que la diversité est la fille de l'unité. Salam alaikum. La carte postale de Saint-Louis du Sénégal. Donc, ville de la Teranga, de la reine des eaux Mankumba, une renaissance face à la diversité, là où l'humanité prouve que la diversité est la fille de l'unité. Salam alaikum. La carte postale de Saint-Louis du Sénégal. Classée patrimoine mondial de l'UNESCO, l'infrastructure gigantesque porte le nom du général Louis Faidherbe, administrateur colonial du Sénégal entre 1854 et 1861, puis entre 1863 et 1865. Ces maisons coloniales, ces monuments historiques, tout ici raconte l'histoire. Découvrez les secrets de cette ville unique. Son charme, son esprit,
vivre. Alors, laissez-vous emporter par le charme. Paris, vivez ce moment fort. Le goûter, la créativité, son patrimoine matériel et notre richesse, notre héritage, notre fierté et notre identité. Qu'il soit préservé pour les générations futures, comme un symbole de notre histoire et de notre culture. C'est une ville de rêve, ville de passion, son patrimoine matériel et notre trésor, Nous sommes les seigneurs. Vous êtes les seigneurs, les reines de la vie. Les femmes fortes et courageuses qui ont façonné l'histoire. Nous sommes les griots. Écoute, il raconte l'histoire de la vie, de génération en génération. Nous sommes riches. Oui, nous sommes riches. Classé patrimoine mondial de l'UNESCO. Anse est un exemple unique d'architecture coloniale africaine. La cathédrale de Saint-Louis.
construit en 1828, est l'une des plus anciennes églises du Sénégal. Construit en 1830. Et l'une des plus beaux exemples d'architecture coloniale de la ville. La place Fédère. Oh, la place Fédère. Nommé en l'honneur du gouverneur français, Louis Fédère, est le cœur de la ville et abrite de nombreux monuments historiques. Le pont Fédère, construit en 1850. L'île de Saint-Louis au continent et offre une vue imprenable sur la ville. Les maisons coloniales de Saint sont réputées par leur couleur et leur façon en bois. La grande mosquée. En 1847, est l'une des plus anciennes mosquées du Sénégal. Les musées du Centre de recherche de documentation du Sénégal, CRDS, créé en 1954, abrite une collection d'objets et documents sur l'histoire et la culture de la région. Comme sous le si nous l'avons
n'en parle de ce je te donne ce que j'ai. Mais rends ce que tu as pris. C'est nous la Papa, ça va bien. La boule de son sou. Ça, c'est France. Le fleuve est dit. Le jeune oublie mon nom. Mais toi, tu te souviens. Alors, c'est nous la Papa, ça va bien. Il revient toujours. Donnez-lui le pain. Donnez-lui le respect. Ce n'est pas moi qu'il faut faire. C'est lui. c'est nous la Papa, ça va bien. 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 Tant que le fleuve coulera, tant que la ville se souviendra, Max Papa verra et c'est nous protégera. Nous sommes des flots, nous dansons avec les flots. Nous dansons avec les flots. Mais ceci, nous dansons avec l'histoire. Oui, c'est Oui, c'est vrai. le Poussé était un baobab géant qui jouait un rôle d'histoire dans les rites de passage des jeunes survivants de la communauté de Kerda. Ces jeunes, âgés de 18 à 20 ans, suivirent un rituel durant cette année. C'était pour conjurer le mauvais sort et obtenir une guérison rapide de leur blessure. Cet arbre majestueux était non seulement un symbole de protection, mais aussi un témoin de la tradition ancestrale de Saint-Louis. Il fallait prouver que la peur n'avait pas gagné. Bye.
su affaire bi jeexee guddi bi ñëw rek am na leer bu muy àndal leer boobu nag ñi ngi koy wax fanaan. Autrefois Saint-Louis était capitale, mais avant d'être capitale politique, elle était déjà capitale de tradition. C'était Saint-Louis du Sénégal. Di tàccuwaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Et je demande sur scène
soucieux